man Thierno maa jàpp ne politique am moom ci Facebook rek la ko wéer ak YouTube ak TikTok maanaam réseaux sociaux daal kacc rek jàpp ne loolu mooy liggéey bi. ndeysaan bëgg a siiw te siiwoo moo metti ak siiw te yàllaa koy def ci nit. inna allaha iza aaba abdan daha jibril ila axiril hadis. Thione Seck de ndeysaan waykat ba waxoon na ko wayli ba siiw du jàmmi boo maa ci xam dara lépp lu yëngu yow lanu koy jiiñ yëguloo fekki woonu fenta waxu ñaaw ambu ba mu bari lool tay ko sa gannaaw soo ma gisee di ma ree mu wan la ginnaaw nga yàq sama der du ma jaar dara bàyyi leen di bàkkaar wax lu la waxul binil islam daf koy ay ndeysaan Thione Seck waaye gis nga Bougane ak Thierno Bocoum mi lu leen sonal bëgg a siiw te mënunoo siiw moo leen sonal xam naa moo tax ñu ne nan takk ca ka siiw te yàlla siiwal ko te siiwewul lu dul ak mbaax ñu buuxloo ndeysaan ñi ngi xëccoo ndeysaan seen wax yëpp du dara ndeysaan du bëgg rek xëccoo chef de l'opposition metti na de yaay naan grenade yi yaay daw yow la say daal yi dagg bu ñuus day jot yow la ñuus l'opposition Thierno Bocoum sax xëy na moo tane waaye Bougane moom musta am parrainage Thierno Bocoum it musta am parrainage yaakaar naa ñooy am de yaakaar naa ñoom ñëpp ay way ndóol lañ kat kenn mus cee tekki dara ñu ngi xëccoo ko buuxloon nekk leen ci rek du ngeen ci am gat de xanaa askan wi gën leen a jéppi ndax Thierno Bocoum dégg naa moom képp la moom képp Bougane moom ak équipe bu doxam Bougane a tane ndax organe bi da koy dimbali waaye organe bi daa tiitkiwul dara ndax nit ñi dañ leen di seetaan kër dof ya foo ko waxee rek sa xel dem ca seen TV waaw kër dof ya si ne ab dof sax boo ko waxee rek sa xel day daal dem ndeysaan ci seen TV xam nga lii lu ñaaw la waay. yow mën ngaa gis militant Thierno wala nga gis waaw li ma lay laaj mën ngaa dem mën ngaa couvrir yow manifestation politique bu Thierno Bocoum. mais xam nga boo gisee yàlla di wax ci alquran naan laqad kunta fi xaflatin min aza fa kasafna anka xitaahaka fa basruka al yawma adida waaye boobu lay mën naa mel ni daa bees teq ci waxi Alioune Sall mbokki patriote yi aaye jooju lay alxuraan daal kenn xamul lu mu rek alxuraan daal waxi sun borom la joo xam ne ju dëggu la ju wàcc ci ab yónnentem bu dëggu mu koy jaarale ci dëgg di ko jottali ci dëgg moo tax rek saa yi ñëwee mën a àtte jamono yowmal xiyaam nit day nekk fii ci àddina di def càggante ba gëm ne càggante luy sax la xëy rek faatu dikkal ko moo xam daa dee ci accident wala mu dee ci feebar wala ñu rey ko wala waaye aw fanam jeex na mu dee la waykat ba doon wax naan wa in lam yamut bi sayfi maata bi ghayrihi ta'addadul asbab wal mawt wahid maanaam dee moom bu doon te ne li mu di koy rep te ngay dee ñiiri mu nga koy rep dee genn la ñu fetal laak ñu rey la ci jëf yeeg ñu jam la paakaak nga lekk posen diek nga accident diek wala nga yeewu wóob yooyu yëpp dee la rek al mawtu yaxti baxtatan wa rubbama yakunu sa sawaxilil muxtarima dee moom alay bette waaye nag ku ragal yàlla moo koy xam fa tamannawul mawta in kuntum sadiqin walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim mbokk yi patriote yi Aliou Sall nee na dañuy jàngal ak ragal yàlla ndeysaan Aliou Sall men damay tàmbalee ca kaw képp koo xam ne si ne mas ngaa bokk ci APR moo xam da ngay tuddewoo diine wala ngay tuddewoo ci politique wala ngay tuddewoo ci wàllu musicien wala nga di mbër wala koo mën a doon tur woo mën a am ragaloo yàlla ndax ku ragal yàlla du dimbalante ci ngon alquranul karim dafa wax ne taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan te ñoom at yin fi nekk yëpp ci ngon la ñuy dimbalante ci ñu kompaloo nit ray ko Fulbert Sambou Badji François Mancabou imam Alioune Badara Ndao
ak yeneen ñoo xam ne siiwunu te rey nañ leen te loolu lépp ci complot la leen di rey ak seen bànneexu bakkan kon ñoom dañoo àndoon di dimbalante ci ak mbon moo tax bu ne bennoo bokk yaakaar ma ne leen bennoo bokk jëf lu bon bennoo bokk tas yaakaar yi nit ñi bennoo bokk jël gone gu jigéen gu ñàkk jom gu ñàkkub yar gu bëgg adduna te amut adduna teg bëtam fu mu ko wët a teg te nanguute liggéey ngeen defloo ko lu bon ban rey nit ñu bari yàq liggéey yu bari damm ñu bari laagul ñu bari kon kooku ku fa génne ëllëg di la woon ragal yàlla mbokk yi Aliou Sall fenam yi man dama koy doog a seetlu émission ba nag dégluwuma ko moom wax dëgg yàlla man ci séquence yi dagg di ci xibaar rek laay jot a déglu ndax démb waxoon naa ko nee naa kin dalal ak ki ko dalal ñoo bokkoon fu ñuy root di tànk di sotti bu ñuy tuuri seeni mbuubit mu banit seen mbalitit ñoo koy bokk tuuri ji fan koy tuur kon jàpp naa ne ñoo bokk nekk ci sën ba ñoom ñaar ñoo bokk nekk ci sën ba waaw léegi nag moo tax man émission ba soof ma waaye li ma ci jot a jàpp mooy nee na Mansour Faye da ko yónnee ay xale yu jigéen yéen a ngi diglu baax de ñoom seen mbir mépp mbiri xale yu jigéen mbir awra rek awra góor ak jigéen wuy daje rek seen réew mépp dañ ko yoroon ci ay awra moo tax ñu monté fi gone gu jigéen gone yëpp dem ba miin porno xam nga bu njëkk da nga daan wax naan xale yi am na télé yi yenn xeeti film yoo xam ne sax fóonante dong la daan doon foofu la indo yi gën a silvisé ngi ci indo lu film ba xumb du fóonante lu wayee neex du fóonante waaye xeeti fóonante yi sax dañ daan wax gone yi moins de 18 ans bu mu seetaan lii loolu lan daan wax léegi nag ñu daal di ñun Sénégal ñun ñuy waxtaane porno boo xam ne Aliou Ndiaye mii dañ naan ca lëjji Dame Gass di ci ne ca lëjji Fallou Ndiaye di ne ca lëjji Mor Ba Antu Ndiaye ak Bas Ndiaye waxaalewu ma leen ñu ne lëjji ca biir film ba ñaari at ñu koy waxtaane xale bu jigéen awra ji dugg na ci ñu ne dugg ci ñii ne ko nii la ko defee ñii ne ba da koo juutal mbirum juutal moom dafa booy suñuy nopp ba bi Farba Ngom woo Aïssatou Diop Fall di ko confirmer juutal gi mu ko yàgg a juutal sax ñun jaaxaluñu wax dëgg yàlla ndax danoo mii noon juutal boobu léegi moo waral nag mbirum xale yu jigéen di feeñ ci wax ji xam nga mu ngeen fàttalikoo këlbun xaj këlëfun sàll moom masoon na ne Doro Gueye masoon na caa yónnee ay xale yu jigéen mu may leen 10 millions mbirum xale yu jigéen moom lañ yore woon réew mi moo tax nag duñ leen yor ci capacité jàng am CV bu baax war a liggéey war a nangam mais lépp mbirum xale bu jigéen rek xale bu jigéen ba yabal na ko ba mu demee ci bureau nangam Aliou Sall nee na daa ragal yàlla loolu laa leen bëgg a fàttali xam naa xëy na fàttewu leen ko maanaam bu ngeen xoolee maanaam ñun suñ lépp réew mi noonu lañ ko yore woon xale bu jigéen ba dama ko juutal xale bu jigéen ba nee na ma nangam yabal na ma xale bu jigéen ba ma jëlee xale bu jigéen ba ma waxee xale bu jigéen ba laa Aliou Sall nee na xale bu jigéen yi dañoo ñëw lan sol bon mu dàq leen nee na di leen a dàqee loolu de mooy wa in yaqulu tasma'a li qawlihim ka annahum qushubun musannada boo ko déggee daal da ngay jàpp ne li muy wax ak ragal yàlla lay incarné nag waaw bu di incarné ak ragal yàlla te nekkut ci yow wa yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim ndax man wax dëgg yàlla xale bu jigéen bu sol lu gàtt moo ma gën a jabari jàmbur ñu dung taal yi wër ko nga xam ne góor gu ko gis fitna wu muy fecc ci sa kanam ba jëkkëram wàcc ko yaay Fatou Diagne xool fàttaliku leen ba muy feccal Aliou Sall ba Serigne bu wàcc ko Serigne bu moom dongab daara la bu jàng alxuraan la yaroo ko xam diine xam ne jabar ñu ñàkk fayda la yor wute naag jëkkër Aïssatou Diop Fall Serigne bu moom daa gis am fecc képp mu fase kooku loolu mooy góor loolu mooy bëgg diine loolu mooy ku baax waaw léegi nag damaa yaakaar ne man jabari jàmbur ju lay feccal xale bu jigéen bu sol lu gàtt moo ko gën en même temps it xale bu jigéen bi nga xam ne daa war a jël àq yelleefam bu fekkee ne mbirub liggéey la tam am xam-xam ba man koo liggéey loo ko dàqee réew mi kat dama wax ne payu layig la te yow moomoo la ngay dàqee sax nag bay dàq kenn